yoon bu xat bi sëfooru clando bi baare yoon bi borom saret bi taxaw fële sëfooru Njaga Njaay bi nga yuuxu kii yuuxu kii boobu baare di nga énervé avant ngay egg fi ngay liggéey rek di nga énervé ci circulation bi ndax borom saret bi taxaw fii sëfooru clando bi moo baare fële sëfooru Njaga Njaay bi moo taxaw fee yooyu yëpp daf lay énervé bu xale bu réewu sànni la wax nga wax mu tontu la tontu bu ñàkk kersa nga egg xol bu tàng fi ngay liggéey déjà nga ñëw fi ngay liggéey coono liggéey bi ñëw patron bi ngeen xuloo fenkat bi ci entreprise bi yooyu yëpp nekkaat nga yaa ngi accumuler ay problème ay stress déjà yu baree bare nga liggéey boole ko coono liggéey bi nag liggéey ba wàcc sangu war a ñibbisi subiraat même coono bi nga subiroon bi ngay ñëw bi nga ñëw ba ak ci kër gi ñu la facture courant bi ñëw na facture ndox bi ñëw na gaz bi jeex na xale yi nangam sa yaay ni la ñeenti junni yi ma la laajoon joxuma ko ba léegi de bis bu nekk ma laaj la ko mais est-ce que kooku bu ñëwee ci këram moom mu waa jooju mën na ñëw songu jabaram ni ko chéri booy namoon naa la je t'aime bien est-ce que dina ko mën non du ko mën parce que dafay stressé léegi nan lay def la majeure partie nan lay comporté woo bu ñëwee day ñëw rek toog ci fauteuil bi salaamaaleykum benn nuyoo bu gàtt la nuyoo ñëw toog ci fauteuil bi taal télé bi jàkkaarloo télé bi fas kanam. ngir jot suñu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international. te nit ñi tey dañoo néew doole maanaam néew doole googu du physique mais néew doole psychologiquement dañu fragile dañu gaaw a déstabiliser wu bari na yuñ bëgg tiit nañ ci seen suba tiit nañ ci seen avenir tiit nañ ci seen bopp est-ce que dinañ si génn est-ce que man dinaa si génn man fu may jëlee lu may jëlee amee kër ay millions nu may amee tabaxe ay kër nu may amee oto fan laay dundee est-ce que dinaa si génn c'est cette peur là mooy premier facteur bi nga xam ni moo tax nit ñi mënatuñu am sago mënatuñu am sakina nga nekk nag ci benn environnement bi nga nekk dañ lay teg ay pression sa yaay da lay war ne war ngaa góorgóorlu war amal jom te ngaa fas jom sa yaay de nangam nga yanu ko ci sa xol di dem ak moom ngi ñu wan li ne sa yaay kat yaa ko war a génne ci coono bi mu nekk yaa ko war a yóbbu màkk yaa ko war a tabaxal kër yaa ko war a def lii mu nekk beneen stress ku jigéen ki mi nga xalaat amagoo jëkkër ba léegi sëyuma maa ngi jël âge te awma doom man sama dund gi amul sens sama existence bi tekkiwul dara yooyu yëpp ay angoisse la environnement bi ñu nekk environnement bu stressant parce que dafa bëri ay ondes négatives ba pare dafa xat dëkkuwaay yi dafa xat nit ñi raj-rajloo bi dafa xat yooyu yëpp dafay contribuer ba tax du ñu am sakina du ñu am sérénité du ñu dal xam-xam daf ñuy rëcc parce que amatuñu temps wu teewlu dara ndax dañuy yàkkamti nit ñi dootuñu nelaw guddi dootuñu nelaw parce que guddi gi yëpp dañ koy def ci ay télévision ci téléphone ci communication ba finalement te ñàkk a nelaw guddi boobu aussi dafay contribuer tax nga gën a am stress bëccëg bi doo ci mën a nelaw li nga war a nelaw yëpp bu ko defee toujours say nelaw dafay manqué te doo ci am conscience loolu dafay def ci yow beneen jeexit daf lay màggetloo day tax sa cerveau dootul fonctionner à merveille. le stress mooy li nga xamante ni si moo tax société bi lépp déstabilisé wu moo tax nit ñi dem ba soxor moo tax nit dem ba iñaan moo tax nit ba dem day dem ba xol bi day metti guddeeg bëccëg di naqar ba mujj gi day yéene ñëpp safaan parce que dootul xam lan la xamatul lu muy def gis nit ñi nekk ci safaan rek ci lay amee tranquillité nekkul ni dafa soxor mais stress moo ko jàpp ba def jox ko feebar boobu jàngoro la bu ko dugg stress boobu nag dafa bëri ay cause yu bokkul am na ci loo xamante ni si moom laay tuddee les carences spirituelles mooy xëy na ñàkk a jaamu yàlla la ñàkk a zikr parce que nit bu dee zikr di julli di jaamu yàlla loolu dana def ci xolam benn leer boo xam ne dina am tawféex am na ci loo xamante ni si ay seytaane lañ shayatin yi jinne yi rab yi bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy jaxase nit ñi di jaxase xolu nit ñi ba tax nit ñi seen fit du toog seen xol di rëf-rëfi seen conscience du tranquille tout le temps ñu am benn stress ak benn angoisse boo xam ne dañ koy am na stress boo xam ne foofu loolu jógee am na stress boo xamante ni si environnement bi la benn bu si nekk dinañ si ñëw après ñu détaillé ko environnement bi la mooy que environnement bi ci boppam bi ñu dëkkee moo baaxul xam nga boo demee ci réew tubaab yi da ngay gis ne dañuy imposer tant de nit tant de mètres carrés ngay dëkk boo ñëwee am jabar am benn doom dañaa la non yow mënatoo dëkk ci benn studio il faudra que nga jël appartement parce que il faudra que da nga war am chambre am salon
am hall am cuisine am lii am laa tu as besoin d'espace parce que da nga am doom parce que xam nañ importance bi mu am ci psychologie wu nit ki xam nañ ni dëkkuwaay bu xat dina tax nit nekk criminel xam nañ ni dëkkuwaay bu xat dina tax nit nekk ku soxor xam nañ dëkkuwaay bu xat mooy tax nit du am épanouissement xam nañ ni dëkkuwaay bu xat mooy tax nit du mën a jàng xel mi du tijjeeku du dal du am sago moo tax ñu bëgg nit am espace moo tax ñu koy exiger parce que xam nañ importance bi donc l'environnement am na ci boo xamante ni si li ko indi mooy les ondes sourdes les bruits sourds mooy pollution sonore bi nga xam ne am na mooy foo tourner lampe yaa ngi tàkk environnement bi ñu nekk du environnement wu nit du environnement bu naturel environnement bi dafa artificiel ñi dëkk ci biir ville yi ay immeuble ay gratte-ciel ay tali ay lampe yu tàkk ay raay ay train ay avion yu romb environnement boobu du environnement wu nit environnement boobu c'est artificiel environnement wu nit mooy nga dëkk foo xam ne àll la verdure bi ngay gis ñax yi garab yi verte picc yi di sab odeur yu ñax yi di la xeeñ environnement boobu moo baax ci nit mooy def ci nit tawféex ak sakina mais foo xam ne ay décor de béton rek la boo xoolee 100 mètres mënatoo ko gis parce que du gis ni dina am lu baare sa gis benn immeuble benn bâtiment bu baare sa gis environnement boobu aussi également bokk na ci liy contribuer tax nit ñi di stressé nga soog a ñëw nag sur les pressions da ngaa war a tekki da ngaa war a am kër da nga war a fay facture courant da nga war a fay ndox da nga war a fay gaz da nga war a takk jabar da nga war a joxe dépense da nga war a mu nekk yu bare yoo xam ne dafa tegu ci say épaules ci monde boo xamante ni si ça devient de plus en plus difficile en tout cas c'est ce qu'il paraît boo ko tam daf lay jox beneen forme stress boo xamante ni si doo ko attan am na stress boo xam ne c'est les carences spirituelles c'est des moom la ñuy wax le stress oxydal c'est-à-dire c'est des carences da nga manqué ay vitamines parce que nit ñi lekkatuñu correctement lekkatuñu lekk bu baax ñëpp dañu am ay carences ñëpp dañu am dañu manqué fer dañu manqué ay vitamines bu ko defee daf lay jox li ñuy wax le stress oxydal ci sa cerveau lay réagir noo xam da ngay am benn angoisse boo xam ne xamuloo cause bi da ngay jaxasoo da ngay stressé loolu tamit bokk na ci benn partie yi nga xamante ni si stress bi daf koy causer également bokk na ci yi koy indi. bokk na ci indi stress mooy li nga xamante ni si moo dellu également comme ni ma ko waxee noonu ci environnement bi ak ci dëkkuwaay yi ak pression sociale yi pression sociaux yooyu bokk na ci boo jëlee benn tey li may tuddee le stress conjugal maanaam stress bi nga xam ni moo nekk ci biir sëy su ma jëlee pratiquement boobu rek lan moo tax benn sëy mënutul dem même bu demee dañ koy taqale ñi jàmbaare ñaanuñu jàmbaar dañuy muñ rek di naxante pour mën a maintenir pourtant ñëpp a bëgg a sëy jigéen ñi bëgg nañ sëy bëgguñu sëy di tas bëgg nañ toog ci seeni sëy góor yi également bëgguñu tas seeni sëy bëgguñu ko ñoom ñëpp bëgg nañ toog seeni sëy mais c'est-à-dire ñoom ñaar bu ci xasee ba dajee ci ànd ci sëy rek dañuy tegante ay fitna inconsciemment te duñ ko yëg dañuy xuloo te duñu yëg ni ñoom ñu ngi xuloo dañuy jàppante te la leen boole du lii mooy seen problème te duñu xam seen problème ñoom xamuñu lan mooy seen problème ñaan ñi sëy dinañ xuloo ba teex sonn te duñu xam lan dëgg-dëgg mooy seen problème parce que ku jigéen ki dafa bëri ay angoisse dafa bëri jaxasoo xol amul épanouissement bi mu bëgg maanaam waa ji tàkk na jabar indi ko seen kër mu nekk ak yaayam nekk ak baayam nekk ak frère am nekk ak sœuram boo xam ni sëyoon na tas exemple nga takk jabar indi sa kër ga suñ jëlee exemple boobu comme ki takk jabar isolé wu ci appartement am na ci lu positif mais am na ci également lu négatif ki takk jabar indi ko ci famille bi am na ci lu positif am na ci lu négatif ñaar yëpp benn bu ci nekk am na côté bu mu baax am côté bu mu baaxul bële am na côté bu mu baax am côté bu mu baaxul mais boo jëloon exemple tey ki nga xam ne dafa takk jabar indi ko ci biir kër gi yaayam nekk ak moom di goroom papaam nekk ak moom sëram nekk ak moom frère am nekk ak moom ndaw si bu xëyee dina jéem a def yi mu bëgg yi mu jàpp ne war na ko def léeg-léeg mu am critique sa yaay jëkkër ji critiqué ko sëru jëkkër bi nga xamante ni si moom tamit mën na am bët bu mu ko xool papa ji xaritam la moom frère am bi dafa réew nangam si waxin rek mu nekk ci environnement boobu yow miy jëkkëram li ko war a mënuloo ko amuloo lu doy loo ko mën a jox mënoo koo jox sax dépense bu doy boo koy jox argent de poche mënul nekk
yaayam ne ko yow di sa sëy bi nangam mu xëyee war a raxas bool yi war a fóot wala togg añ wala def lii wala def lële yooyu yëpp ci kawam mu boole ko fitna bi liir baa ngay jooy fële xale yi di yuuxu fële yow jëkkër ji gisu la bi sa yaay di ko sànni baat sa sœur di ko def yu sew mais kooku naka lay amee épanouissement ndaw soosu day stressé wu day angoissé wu xol bi day naqari boo dikkee bu ñëwee mu commencé di jàmbat di la wax lu nekk bërki dem ba léegi sa yaay lii la ma def sa papa lii la wax sa sœur bi finalement yow tu te fatigues de ça nga ko waaye dimbali ma wax yow parce que daf lay amer de en quelque sorte daf lay sonal mais waa ji lan moo tax mu réagir noonu parce que moom waa ji dafa xëy liggéey bi mu xëyee di liggéey déjà pour mu dem egg fi muy liggéey stress la yoon bu xat bi sëfooru clando bi baare yoon bi borom saret bi taxaw fële sëfooru njaga njaay bi nga yuuxu kii yuuxu kii boobu baare di nga énervé avant ngay egg fi ngay liggéey rek di nga énervé ci circulation bi ndax borom saret bi taxaw fii sëfooru clando bi moo baare fële sëfooru njaga njaay bi moo taxaw fee yooyu yëpp daf lay énervé bu xale bu réew sànni la wax nga wax mu tontu la tontu bu ñàkk kersa nga egg xol bu tàng fi ngay liggéey déjà nga ñëw fi ngay liggéey coono liggéey bi ñëw patron bi ngeen xuloo fenkat bi ci entreprise bi yooyu yëpp nekkaat nga yaa ngi accumuler ay problème ay stress déjà yu baree bare nga liggéey boole ko coono liggéey bi nag liggéey ba wàcc sangu war a ñibbisi subiraat même coono bi nga subiroon bi ngay ñëw bi nga ñëwee ba ak si kër gi ñu la facture courant bi ñëw na facture ndox bi ñëw na gaz bi jeex na xale yi nangam sa yaay ni la ñeenti junni yi ma la laajoon joxuma ko ba léegi de bis bu nekk ma laaj la ko mais est-ce que kooku bu ñëwee ci këram moom mu waa jooju mën na ñëw songu jabaram ni ko chéri booy namoon naa la je t'aime bien est-ce que dina ko mën non du ko mën parce que dafay stressé léegi nan lay def la majeure partie nan lay comporté woon bu ñëwee day ñëw rek toog ci fauteuil bi salaamaaleykum benn nuyoo bu gàtt la nuyoo ñëw toog ci fauteuil bi taal télé bi jàkkaarloo télé bi fas kanam parce que dafay stressé yi koy xaar dafa bëri te yorul xaalis bi fayagoo location bi bu fekkoon ku lay la wala fayagoo gaz bi courant baa ngi nii nangam xuloo naag patron bi xol baa ngi jeex tàkk problème yaa ngi nii am taxaw di ko xaar te yorul dërëm mënul am épanouissement donc day fas kanamam léegi jabaram ji nekk ci kër gi di daaj coono bi ma la wax yëpp sonn bu gisee jëkkër ji yow di ko dikkale parce que moom loolu lay gis daf ko dikkale dafa ñëw rek fas kanam du wax ak moom lan mooy xew foofu léegi ndaw si xol bi day jeex tàkk day mer parce que li coono bi muy daj ci kër gi li muy liggéey ci kër gi joxoo ko dërëm indiloo ko dërëm sa yaay di ko sànni baat sa sœur bi mel nii ba pare nga koy dikkale yow sa bopp yow jëkkër ji nga koy dikkale encore moom loolu lay gis donc day mer léegi nan lay def pour réagir parce que da ngaa fas sa kanam day dikk sànni la boolu añ bi waa ji xool ni ko ndaw si sànnee bool bi xol bi metti mais du wax li muy wax ci xelam mooy kii lan lay def nii affaire réewandi yi muy jaay kii day dof kii daf may mais ci xelam la koy wax parce que bëggul wax góor la da koy jéem a téye mu toog bu lekkee ñaari kudd ñett du mën a lekk déjà problème yi am stress bi mu am facture courant yi jaxasoo xol yi yii yëpp jabar ji di ko dikkale nii di ko sànni ay bool du mën a lekk bu lekkee ñetti kudd dana suur na ndaw si bu ñëwee nan lay interpréter loolu moom li muy gis mooy dafa gedd dafa lekk feneen ba buggul sama ñam nangam yooyu mooy wax bu fekkee ni bëggatuma na ko wax dafa maa bëggatul day doxaan nangam yooyu mooy jaar ci bopp day këf bool bi yóbbu ko dem bu ñëwee ni ko day ñëw ni laaj ko gaz bi xaalisu gaz bi jeex bu koy laaj dañu ne ko gaz bi jeex na yow de cette manière ak benn violence bu mel noonu donc waa ji jox ma chargé gaz bi waa ji xoolaat ni mu waxee moom tamit mu meraat mais gis nga secrètement ñoom ñaar silencieusement inconsciemment ñoom ñaar ñu ngi xuloo mais wax bi jógagul bu ko defee waa ji kot-koti génnee xaalis bi jox ko ndaw si dem ndaw si amul satisfaction parce que li mu def yëpp waaye daf ko jox rek noppi te moom xuloo la soxla foog mu génnee li nekk ci dënnam foog mu wax léegi waa ji nu muy ndaw si nu muy def day dellu si waat ni ko 15000 borom bitig bi jox ma ko léegi comme waa ji yoragul 15000 ni ko voilà non garaawul yoraguma xaalis ah ndaw si ne ko yow war nga ma ko jox nag bis bu nekk ma laaj la ko xaalis am na buntu léegi waa ji explosé saaga coow li commencé bonjour les dégâts ñu commencé jàppal bàyyi nit ñi ñëw qu'est-ce qu'il y a lan la booy suivre da gis la majeure partie waa ji yii ma lay wax kii dafa réew respecté wu ma joxuma cër man sama jëkkër gu jigéen du ma yàpp gis nga ndaw si boo ko laajee yow lan la dafa maa bëggatul faalewu ma du waxtaan ak man gis nga du waxtaan ak man du wax ak man daf may dikkale bu fekkee daf maa bëggatul la ko wax ça veut dire que ñoom ñaar identifié wuñu seen problème xamuñu ko en réalité problème bi lan la mooy parce que tout simplement dañu stressé waa ji dafa stressé
ndaw si dafa stressé ñoom ñaar ñu daje ci biir kër gi dafay am ay murs de glace yuy commencé apparaître maanaam seen diggante day commencé am benn froideur communication bi doon am day mujj wow dafay dem ba mujj gi farata rek la ñuy wax lu mënta ñàkk waa ji buy wax lu mënta ñàkk rek lay wax an samay daal mi ngi nii jox ma sama nangam yóbbu nga xale yi nangam maanaam lu mënta ñàkk rek lay wax parce que léegi c'est glacial ay kaf ay ree ay waxtaan yooyu disparaître na parce que environnement bi ñu nekk la ñoom ñaar du ñu identifier seen problème bu nit ñëwee laaj lan la ñu wax leen lii bu ko defee li ñuy wax waa ji mooy lan sëñ bi kii jigéen la da nga koy yërëm sa jabar la nangam nangam ndaw si kii sa jëkkër la da nga koy respecté nangam nangam en réalité yii ngeen wax du problème bi bu ko defee problème bi du mës a réglé bu ngeen wax bu ne koy jubóo leen ne ndaw si jéggalu ko ndaw si ñëw jéggalu ko waa ji jéggal na ko ñu continué waat mais ça revient parce que lu fi nekkoon ba léegi mi ngi fi c'est ça le problème donc le stress conjugal bokk na ci li koy indi gis nga bu dee ñu nekk bitim réew. bu dee ñu nekk bitim réew. waa ji dafay nekk par exemple Italie di liggéey bokk benn chambre ak 4 personnes ñuy 5 wala 3 personnes je ne sais pas ñu muy fayeeku 1 million par mois 1 million par mois bi bu ñëwee day joxe 200 000 pour néeg bi ñu jël studio bi ñu bokk donc dina dese 800 000 francs 800 000 francs yi dina ci yónnee yaayam 100 000 yónnee papaam 5 000 yónnee sëram 50 000 frère am nangam denc 500 000 wala denc 300 000 wala en tout cas dina denc xaalis donc il est à l'aise waa këram tamit ñu ngi kontaan ci moom parce que mu ngi leen di yónnee xaalis chaque fin du mois sans problème donc tout le monde est à l'aise voyez ça waa ji bu defee loolu pendant 2 ans 3 ans ñu ne ko nag da ngaa war a takk jabar da ngaa war a takk jabar mu ne d'accord li mu dajale woon mu yónnee Sénégal takk jabar ñëw Sénégal takk jabar delluwaat quelque temps mu ñëwaat fekk jabar ji am doom mu ngénte def ngénte bu rëy ñëpp kontaan léegi xaalis bi mu dencoon yëpp yamal na ko ci diggante takk ak ngénte diggante daaw ak ren bu yàlla defee jàmm mën na bu takkee 1 an mu am doom donc jàppal ni xaalis bi mu dencoon yëpp def na ko ci diggante takk ak jàngam nangam léegi nag mu ne dama bëgg a indi sama jabar mu fekk si ma ñu ne ko d'accord mu lijjantiwaat xaalis dajale taqale lijjanti jabar ji ñëw fekk si ko Italie léegi bi mu nee cëpp Italie ñu ne ko sëñ bi fii mënatoo fee dëkk parce que da nga yor jabar léegi ak doom donc mu dem jëlee appartement moom kese léegi muy fay 500 000 francs foofu par exemple quoi je prends cet exemple muy fay 500 000 francs ci appartement bi moom kese léegi yor jabar yor doom war a fay gaz wala fay courant wala fay ndox wala fay leneen war a def transport carburant gauche droite léegi dootul dese 1000 francs li mu yor dootul sax matati donc li mu doon yónnee yaayam 100 000 yi mu doon yónnee papaam 100 000 yi 50 000 yi mu doon jox sëram commencé na tag ñooñu commencé critiquer jabar ji ba nga takkee jabar ba léegi yónneetoo ñu dara yow kay sa jabar ji kay donc jéppi nañ jabar ji mere nañ ko jàpp nañu moo tax waa ji joxatu leen te waa ji xam na ni moom du loolu mais mënu ko expliquer bu expliquer duñ ko gëm mais jabar ji mu fi indi tamit jox ko dara ndaw si dafa ñëw foofu rek nekk ci benn néeg nii di togg nga yàq jël xale yi yóbbu gañewul 100 francs ci loolu seen waa kër moom it mën nañ ne ko yow de moom sa dem Italie bi jaaxal sa morom yëpp yóbbu nañ seen yaay màkk yow moom yaa ngi Italie njëriñ amalooñu ko parce que mënut a yónnee dërëm parce que liggéeyu léegi moom mu nekk naqaru xol boobu ak métti xol boobu moom ndaw si tëju ci benn appartement sang xale bi togg yàq waa ji xol bi jeex yoratu lu mu yónnee seen waa kër di ko critiquer guddeeg bëccëg ñoom ñaar bu ñu dajee ci kër gi est-ce que dinañ mën a kafree c'est impossible même problème boobu mooy dellu siwaat ku nekk dikk ndax waa ji ñëw fas kanamam ndaw si jàpp ne daf ma dikkale ñu commencé xuloo yi commencé problème bi jàppal bàyyil bu dul jeex loolu moo tax sëy yi dootul mën a stable dootul mën a am jàmm dootul mën a am sakina parce que tout simplement cause yi nekkul lu ñu mën a teg baaraam nekkul lu rationnel mais c'est le stress il faudra que ñu identifier loolu ñu xam ne stress boobu la ñu xool naka lañ koy supprimer il faut que dañ koy supprimer mooy d'abord ñu reconnaître ko ñu reconnaître ne kaay ñun kër dañu am problème man damay stressé par exemple tey ni mu mënoon def ba loolu dañ mooy que bu waa ji ñëwoon ndaw si mën na ko dindi ci benn côté xam nga yàlla wax ni maa bind ci yéen góor ñi ay jigéen pour que ñu nekk
wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. xam nga li taskunu ilayha dafa garaaw pour que ngeen di dale ci ñoom maa bind ci yéen pour yéen ay jigéen pour que ngeen di dale ci ñoom. wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan ma def ci seen diggante yéen ñaar cofeel ak yërmande. c'est très important. inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun mun loolu bokk na ci kéemtaan la tegtal la ci ñi nga xam ne vraiment ñi ngi jàngat. donc booy jàngat da gis ni ñaari way dencante force dañuy ëmbalante yërmande même bu ñuy xuloo sax da ngay xaw a am ci moom ñeewante ndeysaan parce que yàlla moo ko ci dugal moo tax yërmande boobu mooy tax ñuy mën a forcer di nekk li ñuy nekk kës néew. léeg-léeg nag dina am ay nit ñoo xam ne dañu xaw a doy waar yërmande yàlla bindul ñu bare ko am na waaye lu ci bëri dina xaw a am yërmande boobu moo tax ngay jéem a supporter moo tax ngay muñ léeg-léeg nga bëgg dégg réagir ci dara ba saa nga téyewaat nga xool ko am ñeewante nga bàyyi. léegi loolu bu fekkee ne am na bu waaju ñëwoon ndaw si bu ko mënoon day def benn effort day fexe ba teggil waa ji ay fardeau yi ci épaule am maanaam diis yi nekk ci mbaggam mu dindil ko mooy yi ma la wax ni yëpp problème yëpp waa ji am ay diis la yu nekk ci ay épaule am ndaw si mën na ko teggil teg ko fële. d'abord dafay ñëw bu ñu waaj ñëwee toog fas kanam day ñëw takkine ko ñëw ni ko yow qu'est-ce qu'il y a gaynde lu xew yow dafa mel tey ni ko en forme de xanaa da nga amul xaalis moo tax dëkk benn xarit moo tax yow xoolal bul jaaxle tu n'as rien à craindre bu ragal dara léppay baax yow ku baax nga gors nga maanaam wax ko n'importe quoi tagg ko bu ko waxee waa ji day respirer d'abord léegi nag moom waa ji day ñemee wax jabar ji léegi problème am daan ko léegi non c'est-à-dire du dara quoi c'est-à-dire non temps yoruma xaalis maire bi nee na lii paa bi war naa ko jox lële sama facture courant bi yoraguma ko maa ngi jotu ba lee xaalis bi ma doon xaar fëri gisuma ko maanaam waa ji léegi day ñemee wax ndaw si li ndaw si bëggoon du ñu waxtaan day am mais doo ko ñëw ni ko yow lan la xam nga façon laaj boobu yow lan la waaj daan la merde. stratégie amu fa quoi d'accord. donc question bi dafa am nuñ koy laajee. ça c'est vrai. bu ko defee rek bu fekkee daf ko indi ci position boobu rek. xam nga tey jii même ki bon sax boo diggee ni ko baax nga ku nem leen nangam dina jéem a ko. marketing de communication. rawatina sa borom kër. dégg la boo diggee ni ko xoolal bul jaaxle bul tiit dara yow yàlla dina la jàppale. ku baax nga yow boo yoroon kenn du ñàkk da nga bëgg a dimbali nit ñi nangam. waa ji da lay ñemee wax léegi waa ji problème bu mu am da koy ñemee wax jabar ci. ça c'est vrai. mais tey jii xam nga góor dans sa ci mentalité bu yoree jabaram di ko jox dépense. di ko jox añ ak reer di ko jox lépp ndaw si am lépp mu gis ni jabaram mi ngi lekk mi ngi naan tëdd ci fauteuilam naan ndoxam bu sedd nelaw amul souci. sëram bi nekk fële am problème mu fóot saabu pour fóot ay yére doomam. ni ko dama am problème mu saabu bu amee benn 20 000 du ko may jabar ji da koy may sër bi. mais souvent da koy nëbbu. est-ce que comprendre nga. bien sûr. daf koy nëbbu da koy jox ci suuf léegi nag jabar ji da koy wax yow dooma may dara mayoo ma dara. parce que dépense bi la koy jox li mu koy jox pratiquement dépense bi la rek ak yooyu daal. ça c'est vrai. may ko loo xam ne ko lii sa argent de poche la. léegi bis bu jabar ji déggee ni mi ngi dekete mi ngi may yeneen nit ay xaalis danaan ko kon dekete mën nga téye fii ma nekk sa kër di la yoral say doom di la toggal say añ joxoo ma dara ngay jël sa xaalis di ko maye ci àll bi ñu lay gërëm. baatu Samba Alaar commencé ñëw. Samba Alaar nga. fekk waa ji du Samba Alaar dafa jàpp ni kii mooy priorité. parce que góor parfois day xalaate ni non mais kii moo gën a nekk priorité. maanaam mën ngaa yor 10 000 sa jabar ñaan la ko nga ne ko yoruma xaalis. dëgg la parce que jàpp nga ne sa jabar amul problème mi ngi añ mi ngi reer mi ngi nekk mi ngi naan ndox bu sedd. dëgg la mais beneen mbokk wala sa beneen dëkk nu gis ni dafa am problème mu dépasse dikk ne la suñu dañoo coupé courant yu mel noonu. nga jox ko 10 000 bi. comme donc loolu mënoo ko expliquer du fa nekk di expliquer jabar ji naan ko non c'est-à-dire ñële yow amoo problème yaa ngi añ yaa ngi reer ñee nag dañoo am problème boo ko waxee sa jabar du ko sax comprendre. dëgg la dal mënul dégg loolu. li mu dégg mooy donc loolu mooy li nga xamante ni si moo nekk ci relation yi. ça c'est vrai ci diggante ñaari way dencante yi. donc dafa laaj communication. mais communication bu passif bu positif boo xam ne dafay ànd ak calmer nit ki ñemeloo ko. ni nga koy ñemeloo mooy doo ko critiquer. dégg la bu ko critiquer bu ko juger. ñëw rek ni ko non amul problème ku baax nga c'est-à-dire loolu du dara xoolal relax détends-toi bul tiit bul jaaxle mets-toi à l'aise bul jaaxle bul la dara jaaxal fekk ne yow yaa ko gën a jaaxle yow ma koy wax loolu yaa ko gën a jaaxle yow jabar ji mais nga wax loolu quand même sa jëkkër dégg la bu ko defee dina ko soulager loolu dina tax dina sawar di la gis yow dina sawar di nekk ak yow dina sawar di la wax boppam réconforté da nga koy réconforté da koy yokk pouvoir effectivement macha allah ni nga waaw vas-y lii mooy bi nga xam ne moo dem ci wàllu les relations conjugales conjugales d'accord
léegi boo jëlee bi nga xamante ni c'est les pressions sociaux mooy tax xale yi dem di jël gaal xam nga xale bu góor bu am 25 ans 35 ans nga taxaw yàlla dimbaliwu la nga am wërsëg yorugoo dara imagine toi xale boobu gis yaayam tëdd feebar di wonk ak mettit amul ñu sax lu mu jëlee taxi pour ñu yóbbu ko hôpital mu jël yaayam ànd ak moom lëngu ko ñu këya ngi dox dem dugg ci kaar yi yéeg ci tata buuxante bi fii kërti ji fii apprenti yu réew yi fii mu toog ci biir tata bi kërën wàccee ko ci buntu dispensaire bi maire bi day teg tànk bi rek oto bi dem mu xaw a daanu mu capté ko dox ak moom ñëw ci hôpital bi fekk fa ci dispensaire yi fekk fa xale yu jigéen yooyu borom dàll yu gudd yooyu yu kawe yi nga xam dañuy xaw a ñàkk kersa lan la yow toogal nii defal ndànk rek xam nga yooyu yëpp xale bi mi ànd ak yaayam mi ngi am naqar ak mettitu xol ci yëpp mais mënul réagir parce que amul moyen jël yi gis yaay ji di wonk ak mettit mu jël ko yóbbu dis ca kër ga ñu bindal ko ordonnance 20 000 francs yorul 20 000 francs yu mu ko jënd yoru ko est-ce que xam nga ne xale boobu il est prêt pour jël fetal teg ko ci bopp bi rek tiire ko bu taxawee foofu nag nga dikk naan ko amal jom sa yaay jaa ngi nii feebar mënoo ko sax a faj maanaam doo ko yokk jom mais da nga koy xaruloo xale boobu yow yokkoo ko jom mais da nga koy xaruloo léegi nag xoolal nag surtout mu am benn dëkkandoom boo xam ne moroomam la moom xale bi yàlla dimbali ko mu dem Europe tàkk jabar ñëw ngeen di ngénte yóbbu yaayam Màkka nangam waaye il a sax frère am boo xam ne doom baayam la moom yàlla dimbali ko mu dem Europe ñëw tàkk jabar indi seen kër est-ce que tu vois yóbbu yaayam Màkka yóbbu papaam Màkka defaraat kër gi ñu koy tagg muy ngénte géwél yi taxaw ni ko waaw dangaa am jom sa ndey ko liggéey lii mooy baat bi nga xam ni moo tax jeunesse bi yëpp bëgg a xaru mooy baat bi nga xam ne moo tax jeunesse bi yëpp bëgg a dee sa ndey ko liggéey dangaa am jom léegi ça veut dire quoi man mi nga xam ne man awma ko sama ndey dafa liggéeyul wala man awma jom te pourtant moom yow wóor na ni la sa yaay moo gën ci àddina bi yow xam nga loolu yow wóor na ni yow pare nga pour teg sa bakkan pour bu génnee leen situation bi kon ñàkkoo jom mais lépp ci li ñuy gis mooy yow yaay gi amul jom parce que yow yoroo dërëm kële nag moo am jom ndey ma liggéey muy baat bu ñaaw boo xam ni moo gën a tas Sénégal te di ay kàcc lu ma metti la benn kàcc boo historique benn fen boo xam ni dañ ko saxal mu sax ay reen nekk garab dëgër këcc kenn mëntu ko dindi te fen la ab way wu doon poson dëgg sa ndey ko liggéey macha allah alal wërsëg dërëm sa ndey ko liggéey leew naa bu nekk fen boo xam ne dafa saxi reen laa la wax dëgër këcc boo ko bëggee dindi sax yow la ñaa est-ce que wér nga yow macha allah te pourtant c'est des mensonges c'est pas vrai wërsëg ak loolu jotul tus léegi xale boobu moom gis loolu nga xam ne fi mu ne il est suicidaire mënatul supporter lii mënatu ko supporter attanutu ko xëy gis yaayam di soxla 1000 francs mu tëggu mënu ko jox papaam nekk mag di xëy di liggéey di kër ci di liggéey pour am lu ñu dépensoo yooyu mënatu ko supporter moom mu taxaw ni këng taxaw amul benn njariñ kooku bu gisee gaal bu taxaw ñu ne ko gaal gi à 95% da ngay dee ci biir géej gi am nga 5% chance nga romb parce que moom déjà il est mort moom dafa xaru ba pare dans sa tête da koy jël ñu gis 100 morts génn ci géej gi ñuy ñëpp dañoo dem dee nañu ñu ngi rajale cadavre yi yeneen di booy réew remplacer leen dem yéegaat ci gaal yi parce que ñoom dañu pare pour dee xamoo ni ñu bari dañuy génn di voyager ce n'est pas parce que dañu dem pour uti xaalis mais dañuy daw ndeysaan xam nga boo quitté sa yaay quitté seen kër dem Mali boo demee Mali nga luyee benn pantere bu ndaw xëy liggéey wàcc ñëw tëdd léegi da nga am jàmm parce que jàkkaarloo too ak problème yooyu di la naqari di la metti xam nga nekk seen kër di gis sa yaay di gis sa papa di gis say sœur souffrance bi ñu nekkee ça c'est vrai c'est catastrophique nit mënu ko attan mais boo dawee dem ba Mali nga toog fa toog ci benn pantere après yow léegi gisatoo souffrance yooyu yow léegi da ngay mel ni ku libre à l'écart da ngay xëy liggéey dërt ba ngoon jot nga ñëw am sa 1000 francs yónnee leen ko dem dugg sa néeg naan sa som bi tëdd nelaw à l'aise ça c'est vrai donc au moins am nga jàmm c'est-à-dire loolu mooy poussé ñu bëri bëgg di dem
moo tax da ngay dégg ay nit ñu naan mi ngi Guinée ñëwatul depuis ay at wala mi ngi Mali ñëwatul ay at wala mi ngi Burkina Faso dëkk yu gàtt yi mais dafay toog lang fa dootul ñëwati. ndeysaan. parce que au moins day am benn jàmm buy am. ça c'est vrai. ñu ni sa ndey ko liggéey. te muy ay kàcc. am jabar juy duma jëkkëram. du teree doom ji nekk milliardaire. am jabar juy dagg yaramam di jox jëkkëram muy dund. du teree doom ji nekk pauvre. ça n'a rien à voir. ay fen la ça c'est vrai. boo xool ñi gën a pauvre sax seen jabar ñu gën a doon jàmbaara. mais bien sûr. ça c'est vrai. man ngaa am et puis li ma gën a metti nag. da ngay gis ñu ñuy tuddee ay kilifa. ñuy tuddee leen boroom xam-xam. ñooy taxaw di ko wax. waaw doom joo xam ni ca peggu lal ba ca digg lal ba non mais quand même ñi ay nit lañ. yàlla dina toog di séddale wërsëg di ko teg ci ay ba ngay sëy ak sa jabar. da ngeen a dem ca peggu lal ba. wala da ngeen a dugg ca digg lal ba. yu fi dof yooyu. yu ñàkk fula yooyu. ci la yàlla di àtteewoo ba tax muy teg nit pauvre. man su ma amee sama jabar bon di ma def lu metti di ma def lu bon. lan moo tax yàlla fayu deful ko sama jabar moom pourquoi mu koy def sama doom man. vraiment. sama doom il est coupable de lan. vraiment il est innocent. te yàlla nee na man yàlla du ma tooñ kenn muy benn. yàlla nee na seen jëf ju nekk. nit ku ne sa jëf ci sa kaw yow lay dellu ci sa kaw waxul sa kaw doom. ça c'est vrai. léegi man ma am sama jabar ju bon ma muñ ko ngir yàlla. téye ko mu may def lu bon lu nekk. sama doom ji ma ci am muy sama espoir. xanaa kay man yàlla tegaat ma beneen lor. mooy mu ñëwaat sama doom jooju yàlla def ko walaakaana parce que sama jabar dafa bon. mais sama jabar moom dafa amul ci moom benn pouvoir. mais loolu nit ku am xel di xalaat di nga yaakaar loolu jub na. dafa mel ne destin amatul quoi. waaw. ou bien destin bi dafay dépendre ci parents yi. mais man la sama jabaram bon. waaw. ma muñ ko. waaw. ndax sama doom. waaw. ni yaakaar ni xëy na sama doom bu màggee man li ma naqar yëpp dana jeex. yàlla walaakaanaloo sama doom boobu parce que sama jabar moo baaxul man. mais quand même yàlla bu bëggee duma sama jabar dana ko duma. ça c'est vrai. bu ko bëggee teg problème amul jaaxalu ko am na 1000 milliards façon yu mu ko mën a teg ay problème pourquoi muy téye doomam di ko alak te doom ji deful dara man miy bàyyam nag man miy bàyyi xale bi man lañ doon tooñ man ñu tooñaat ma encore. vraiment. toroxal sa doom. toroxal sama doom. yàlla tegaat ma ci beneen tooñ yàlla dina def loolu. ça c'est vrai. c'est des mensonges ay fen la. dégg la. da ngay gis fii boo doon duma sa jëkkër sa doom mën naa nekk milliardaire. ça n'a rien à voir leneen lay jëriñ. wallaahi ndey bu liggéey leneen lay def ci doom mais du wërsëg du question de xaalis. am na yeneen yu muy def ci doom mais du xaalis fii nag ñoom xaalis lañ koy tuddee. kese boo leen waxee ñu naan non pourtant sax ndey ju liggéey du question mais c'est pas vrai li ñu gëm seen bopp yëpp. ku liggéey ku tekki mooy ko am xaalis ndey ju liggéey mooy ko am xaalis point bas loolu lañ gëm ci seen xol loolu la ñuy gis loolu la ñuy xaar. doguma la sax nit ki day sàcc 1000 francs ñu yeen ko ay briques déréb bi tuuti ñu ne yaayam moo liggéey lu bon nit sàcc ay milliards. waaw yaayam di si bànneex oto yi ñu ne xoolal kii yaayam ni mu liggéey ni mu rafetee. wallaay mi ngi noonu.